Cialla pour am luma wax dayal ma fekk ko fofu mom ak ndaya bay muy jël may boy bi ndaka de so ay dunku la kanara la ndaka de yow li ngay bëgg boy bi mom tek na ci loxo ndaka de dafa nop may boy bi man kay may so waxam la motax muy firé may boy ñun ak yow soxlaay tégal motax dafa nank eh dang leena gis tay ñu ngi park ba di fonanté so ay nga na may lan fonanté so ay kortu ko ndaka de cialla ciagala nalam bu ngandu bom ndaka do boy bu xogn la même science man science eh science amou touvé andam ñu régler li yaw manal may science science da fay am do jug ñu dem zéro may boy bi nga na ma nice chalé da may jaay prêt ci boy bi nice ta may non science lolu dem na banan ko boy limay ndiort budé deug la bakanam ci xotu gété té lolu la nek ba tay naka té gan gi ciagala naka dé ndalam bu ngandu bo bo gisé nga fogné dundul mbeugël ndaka do xol bi ndaka dé xol bu oeuf la yoro xolu ginar la da nga de day beug
kanara la nga ndim nday ndalam bobu ndey buñu waxe muy tak sen di tek bani di action di dul naka le dafa nop sama fils bi yow fokh ñu gérer nday carte gi mu leer affaire di jana day amatul ay masla est ce xam na ciala boy dama koy wacce bébé li da am ko dak dara dak ko fi fek nga bëgg ko nak bi wa te da nga gëna rafet sax duma la faalé sax nga ndam la nop Ci ni tay mom daf ma titeul Yalla na continue Amin xam lu ñuy bolé sa nga resi mo ñuy bolé sa yu ma nané rek problème am waye soobé Yalla dootu ma nanati ndax jamm am suma digënt ak yow li jamm amul ko dakk te bébé ñun bo xolé bo xol ay problème location lélé moy waral ciowli Yalla mëna def ñu am étage de mariage am ay étage étage non la ñepp di ñaana jigen bu nekk lool nga am sa sak ñu duggal la ci kër bu baax mais bref Yalla baax ma comme li mo am mom japp ci rek bal na ñew man li ci li ma nekk ni dama koy gënde parce que lool mom ay man di yoy affaire yu dama koy bayyi de tan ñu mëna am jamm mak yow ha baax na Habibi, bi man da am ben business bu ma bëgg def quoi ma bëgg business ben business bu baax ah lool de lu baax lool mom nouvelle bu neex la mais business lan la dama lay mbalé rek bébé dama lay ñak fay da nak yow mbalé rek baax na Je ne sais pas, je ne sais pas si tu es une fille, je ne sais pas si tu es une C'est des gars yo xamanteni ils sont hyper cliqués lepp lo soxla ci mune mën na la ko jox ñom jël sa cœur danel courage ko tabaxlat lako du dara ci ñom mais dafa am condition mo niki yow sa buñ la soxla da ngay dé parce que ñom xamnañ yeen ñep seen problème xaliss la ci gën expliquer na ma kay nu mu démé buñ la soxla da nga dem nek ak ñom le temps qu'il faut lepp lo xamanteni ci soxla nañ ko ci yow amul détail amul débat da ngeen ko nangul ñom ma ci ndo wawé da ngay dem et puis lepp luñu bëgg ci yow tu accepte amul ay débat ak ay wax yu bari attends j'ai pas compris dama fay dem parce que dama fay dem de falam j'ai pas compris da apparemment t'as pas compris ouais mën nañ dem sama nek mam luma la wone Pourquoi pas là? Donc une fille m'a dit. Relax. Il y a une sécurité. Non, ça va, je suis en l'aise, mais une copine avec moi. Mais nous sommes en l'autre côté. D'accord. Il y a une sécurité. Une fois, s'il te plaît. Non, vous l'avez bloqué. Nous, je vous aime. Non, touche pas.